la sëriñ Babacar Si waxoon ca jamono bekkoor ba la sëriñ Babacar Si waxoon ca jamonoy bekkoor ba dañu ñëw ni ko taw amul tool yi picc yàq nañ ko njéeréer yaa ngi fi ñi ngi nii nawet baaxul mu ni yéen tooñ seen bopp de a tooñ seen bopp de yàllaay indi taw mooy dàq njéeréer mooy defar tool mooy tax nit am dund bu mot lan la yàlla gën a bëgg gaa yi ni góor gi laaj nañ la gaa yi ni ko góor gi laaj nan mu ni gis nga xam ngeen li ngeen gën a bëgg yéen xam ngeen li ngeen bëgg te xamu leen li yàlla gën a bëgg te xamu leen li yàlla gën a bëgg mu ni yàlla màgg na ba noppi nga nekk fi naan màgg naag di wax du ko yëngal xam nga lu mu bëgg nga seet ku mu màggal nga màggal kooku mu jaare ci màggal la gaa yi ni góor gi ni ñuy defe noonu mu ni déglu leen ma rek léegi ma wan leen ki yàlla am wut leen mbalaan ñu wut mbalaan mun nañ dem ca diggu àllu piir mu ni nan dem ci diggu àllu piir ñu toog àllu piir mu ni lan leen léegi ngeen xam ku yàlla am joxe ndigal ni wasifa leen ñuy jàng salaatul fatiha jeex jawharatul kamal la ilaha illallah jeex ñu dugg jawharatul kamal di jàng ba mu des ñaari fer mu jug taxaw te des na ñaar de ni leen cheikh ñëw na nee na ma moom ci boppam moom mii la yàlla am man mii cheikh laa am cheikh mii la àdduna am nee na dana taw ngoon kenn mënu si dara taw bi dana saxali ñii naan ñu àggale ñaar yi wala ñu mottali mag ñu dégg xaqiiqa jug topp ko ñu gaawantu jug topp ko ñenn ñu ci ëpp balaa ñuy àgg seen yëre faf na tooy taw ma tooyal na taw ma continuer arrêté ko gaa yi wax ko mu ni gis nga bu ngeen bëggee réew mi dox da ngeen di xam ñi yàlla am ngeen di leen yëkkati mu ni leen réew mii Cheikh Tidiane ko mën a yëkkati ku dul moom boo ko yëkkatee ànd ak moom daal ndax attanoo sax problème yi Cheikh rek moo attan def Cheikh rek moo attan